Lamine Samba la ñuy àndal ci li ci Yenekay Yi ñu ngi lay ziar ci aljuma ji di la jox sa wàcc waaye Lamine. ma sœur bu dëgg-dëgg dama la bëgg trop bu ma waxati Lamine day jaaw non sérieusement non dama la bëgg trop. waaw Lamine. tey wax naa waaw yow Ibou congé paternité bi daa jeex. Mais internet bee la weeje de yow li kii waa ji doon wax fii léegi man sama kër laa toog di def nii rek gis Ibou Diouf baptisé. gis nga de te ñoom seen yoon du ci nekk. seen yoon du ci nekk. xam nga moom da ko jëloon 15 jours yéen a toog ne ko depuis 15 jours. gisuñu la non kii day wax lu ko neex rek. yéen a toog ne depuis 15 jours gisuñu la. benn vendredi la ma gisul rek. non depuis 15 jours Chérif xam nga yow bu fekkee da ngay wax ba pare di ko fàtte nit ñi. non moi je non Ndiaye daan dégg sama benn xarit mu ne traditore tretitore. Espagnol mu ne le traducteur est un traître. Parce que en général li ñuy wax ak li maanaam il faut toujours nit ki li mu moom rek delloo ko. mais jël jaaw fi teg ko muy wax lu ko neex. di def maanaam di wax lu ko neex mais c'est insensé. 15 jours dafa bëri sax. waaw xam nga naan ay kii 15 jours mais kii da laa weeje quoi. mais kii da la yeb. démb indi la fi muus son chat. nit ñi waxuñu mu yeewu seef di la tuumaal 15 congé de paternité 15 jours. wax ci bopp. waaw demal sa juróomi minute yi gaaw. non man bu la neexee sax une minute. mais du tere man li ma la bëgg wax dinaa la ko wax. très bien. voilà jaajëf Lamine. ñu door ak l'observateur. waaw ñu doore ko l'observateur ak mbir mu doy waar bi nga xamante ni nii am na ca bureau des passeports benn policier moo téye li nga xamante ni moom mooy pistoleem dóor boppam ba mujj ñàkk bakkanam nan la ñu war a mën a def ba relancer waat Air Sénégal international mi ngi ne fës ci xët mu njëkk l'observateur Yenekay ne lu doy waar mooy am at mu nekk fële nga xamante ni moom mooy ca décharge bu Mbëbës ndax daañu fa fekk fukki liir ak juróom-ñett yoo xamante ni nii dañ ko fay sànni te ñu ci bëri ci ñoom nee nañu ñi fay liggéeyee téeméer boo gis fukk ak juróom yi am nañu tuberculose bii nag bëggoon naa ñu dem xooli liir yi kan mooy seen pap am na ci kenn koo xamante ni nii fii xam naa ni du jóg ci am na ci fukki doom yi ak juróom-ñett boo moytu am na ci ñaar mbala ñett enquête Yenekay damaa weer sama géej enquête Yenekay ne désamorcé nañu bombe bi ndax am na ci ay mesures yoo xamante ne nii ñii dañ leen di takkal ay grade ci police bi bàyyi ñii def ñii jël tuba yi paate képp ca boole xaw tuut bombe bi kalaate loolu la ñu enquête Yenekay xamal Walfadjri quotidien dikk ak ñun ci bor bi bari bi am ci biir réew mi ñu ne Macky Sall mi ngi doon jooy ci kanamu natangoom ñii di patronat bu France bi Walfadjri quotidien daaneel Tribune Yenekay it foofu la jëm nee na Macky Sall d'accord na ni def na ay erreur ndax li mu waroon a def jiital ko muy ordre de priorité daf ko dëpp maanaam jiital li nga xamante mooy lu dul priorité def li nga xamante moom mooy priorité loolu du samay kàddu Tribune Yenekay moo ñu ko xamal Vox Populi dikk ak ñun ne réew maa ngi féey ñaari fan a ngi nii ndéew réew mi di taw foo dem ci Pikine Guédiawaye jaar Kër Massar dem Ndar dem Dagana dem Matam dem Kaolack dem Kaffrine fépp ñëpp ñi ngi xuus ci biir ndox mi source a dikk ak ñun ci ki nga xamante ni moom mooy Lamine nee nañu kastu xam nga waa ji dañ ko tuumaloon démb Mamadou Khoule ne coopérative bi nga xamante ni ñoo yor wàllu coopérative bi nekk ci aéroport waaye nag nee nañu kenn du la mbéj ci la lexu càmmoñ nga joxe lexu ndeyjoor source a ne Mamadou Khoule dikk na wax dëgg yëpp ci biir journal bi source a daaneel les échos Yenekay dikk ci ñun ci mbakki yu fay mi nga xamante ni signé na ak Orange ngir lancer li nga xamante ni moom mooy promobile altine ak jàmm incha allahu rabbi Sud Quotidien dikk ak ñun ci réeróo bi nga xamante ne ni am na ci parrainage beeg élection locale yi nga xamante ni nii mi ngi waaj a am L'As Quotidien ne dialogue bi daanu na ci cumul yi nan la ñu war a mën a def ba loolu yëpp dañ kenn ku ci nekk ndomba tànk ba nga am nga yem ca L'As Quotidien daane libération yi di Yenekay dégg ni ñii dañ doon faj ba faf jëree li nga xamante moom mooy jàngoroy coronavirus mu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti agent yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu wér gi yaram record Yenekay ne Sadio Mané la commande bëgg tànn ngir mu remplacer Lionel Messi mi nar a jóge
fële nga xam ni moom mooy ca Barcelone stade Yenekay ne bu doon te jigéen la Sadio Mané mun nañ wax ne que jar na ndax club yu bëri nga koy xëccoo mun nañ wax ne que kii nga xamante ne moom mooy Coman jël na ko ngir mu remplacer ki nga xamante ne ni moom mooy Lionel Messi mi nara wan ginnaaw Barcelone. sunu lamb dikk ak ñun ci président Alioune Sarr mi nga xamante ne ni dafa tekki ndomba tànkam wala boog day waaj a tekki ndomba tànkam ci CNG ñan ñoo ko war a mën a remplacer ñeenti nataal mu ngi ne fës ci xët mu njëkk sunu lamb Mike Tyson Yaxya Diop Yékini Moustapha Guèye ak Boy Kayré bu dee Tyson mooy premier vice-président chargé de la lutte avec frappe bu dee Yaxya Diop Yékini mooy deuxième vice-président chargé de la lutte sans frappe bu dee Tafa Guèye ak Boy Kayré ñoom lañ dénk lutte olympique kan moo ciy remplacer ki nga xam ne moom mooy président Alioune Sarr waaye man tàllal naa sama loxo démissionné Futurs Médias ngir dem yoru CNG fa la bii ëppee te kenn du la contrôler. jërëjëf Chérif nag Lamine ban lecture nga def ci ancienne gloire yi nga xamante ne ñoom ñu ngi laaj. sama gars yi ngeen baal ma de il faut ñu dem te li ci tali. acca nañ dem. nañ dem ci li bi sama man du ma sam morom du ma sam mbàppandoo. wax naa la ko nag voilà. mais Lamine wax ci ancienne gloire yi. Ibou pole position Tyson. ñu dem ci tali bi keneen mën na koo jiite fu dul mbër. nañ dem ci tali bi nañ dem ci tali bi. jërëjëf Lamine Samba yow moom comprendre nga ni suñu conducteur dañ ko war a respecté jaajëfal ko bu baax a baax léegi dañuy daw ci li ci tali bi laata ñuy dem RFM matin.